ci kanam ñaari yoon dugal ko loxo mu màkk la nga génne ko benn di dugalaat al mu'minu kon dafa am melaw yu war a melawoo mooy dafa war a njëkk a defar bopp mooy te fokk bu ñu waxoon da ngay xalaat xam adduna xam yàqu-yàqu yëpp fu mu jógee bi nga xamee ne dañoo misaal ne sëriñ ñett la cheikhu taalim ñu indi ñetti chartam teg cheikhu tarbiya sëriñ bi yare ñu indi ñetti chartam teg cheikhu tarxiya ñu indi ñetti chartam teg cheikhu tarbiya ana lan mooy ay chartam yi bokk na ci nit ki nga xam sharia ba noppi nga xam jamono ji xam yàqu-yàqu yi xam jikkoy nit ñi xam yàqu-yàqu yi fu mu jógee ak lu koy dogale ak lu koy dindi xam taqallubaatu jaww yi ak kawaakib yi taas yi li muy def ci xol nit ñi yi muy def ci jàng yi nga xam ni yëpp mën koo taatandu amit autorité ñi nga xam ne ñoom ngay rit nga mën leen am fulle ak fayda jaar leen ci yoon wi wacc leen lépp lu bon te bañ a ragal kenn ku dul yàlla loolu kon bokk na ci charte yi nga xam ne cheikhu tarbiya bu nekkee si jamono te matalewul yooyu du mën a yar kenn du mën a ak yaram du mën a mat dana war a jàng jamono ndax bi ñu ne Sidna Omar fulaanun laa yafqahu sharra bii nga xamul lu bon mu ne man laa yafqahu sharra yusuf an yaqa fihi ku xamul ay yomb na dugal ci ay kon dama war a jàng jamono bi jàng yàqu-yàqu yi jàng fu ñuy jógee xam la ko indi ak la ko waral seet nan lañ ciy musale suñu njaboot nan lañ ciy muccee gannaaw ba ñu yaree suñu bopp ba noppi def ci suñu bopp jikkoo yi nga xam ne moom la ñu sant ñu def ko ndax ku yaruwoon du mën a yare kon bokk na ci suñuy xàq milieu yu nekk ñu defar ko ba def ko muy milieu l'islam ba ñu meloon yoo xam ne am na yenn kenn du ñu ko ñëwee wax ndax bu ñu meloon ni mu war a mel am na yoo xam ne kenn du ñu ko ñëwee wax nga xam ne ko sant wala nga di ko jéem a dugal ci noonu kon kenn ku nekk li sallallahu alayhi wa sallam wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi képp koo xam ne mën ngaa soppeel loxo kat du ñu nangu mukk fekk soppeel lan képp koo xam ne mën nga soppi li bon ak sa loxo waaye mën nga koo dindee ak sa lamiñ nga ne naa ko sikki ci sama xol yàlla xam ne naqar na duñ ko nangu duñ la defuloo dara ci ñu la soppi lu bon lii mu gis ci loxoom amul autorité mënu ko soppi ci ay waxam kooku rek la ñu may ak asul limaan yi mooy mu sikk ko ci xolam mu xam ne naqar na ko mu naqar na ko kon nag mu di jàngalekat yi mu di waajur yi mu di kilifay diine yi ñun ñëpp nañu yëg ne càggante dugg na boo xam ne tool bi ruur na bëy yi ak nag yi yàq nañu li baaxoon ci tool bi danañoo am yaakaar rek ndax dana jebbiwaat foofu la ñu toog kon wax ñu xamal fiiri seytaane yi muy fiir ak desa is ñu ngi ñuy rooxal ci suñu biir diine ak suñu biir mujtama war nañu fexe ba xam ko yee ci suñu njaboot yee ci suñu dëkkandoo yee ci suñu mbokki jullit yépp ndax shayatinul insi wal jinni dafa bari bari na ci nit ñoo xam ne da nga leen di seen ñëwee te ay seytaan la ñu ñuy dem bu ñu waxee yow nga xam ne seytaane la ñu boo xamee seen yéene gën a xam ne nag yooyu seytaane yi gën a màgg te ñooñu kat ñi seytaane di ko nga xam ne sañoon yoon mu nekk day fees dell kenn du jaar ci yoon bu baax jikko jooju la ñu amee daañu la jéem a complexé na la yow ko tardé nga wala yow ab dong sa jikko dong ji doo ko bàyyi wala yow da ngaa tardé da ngaa arriéré yëpp dañ la ko indi daañu la tiital itam mais lii bu jëmee ko daañu la def nii daañu la def nee daañu la jéem itam rafetalal li bon ba nga xam ne boo gàttee xel da ngay jàpp ne lii kat dara la te du dara ba lépp ànd nag ñu sàggal ba seytaane séewalenu ay noonante tax suñ diggante ñu sàkk ay yoon yoo xam ne ku jaar ci yoon wi dootu def mbokk ku jaar ci yoon wi sàkk ay xalaat yoo xam ne ki nekk ci xalaat bi jàpp na ne que ne ci xalaat bee dof la wala nit ku ñàkk bopp la ñuy bañ te bañu ngir yàlla di bëgg te bëgg ngir yàlla di gërëm te gërëmu ngir yàlla te ñu sant ni lépp lu muy bañ mooy lu ñu teg sharia rek moom la ñu waroon di bañ
ñuy bañ ngir suñu bànneexu bakkan wala ñuy bañ ngir kii bokkul ak ñun fu mu féete wala fu mu jaar ñuy bañ ngir kii xañ na ma intérêt ñuy bañ ngir kii mënuma koo nax lekk alalam kon loolu lépp nag bu ñu bëggee dellu si li ñuy jiital mooy asaas bi moo di dellu ci yàlla teewlu suñu lot ak suñu ñàkkamul dara gis ko suñu borom di ñaan bu dégg bëccëg ñu dañ fàtte it ne sallallahu alayhi wa sallam nee